salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuy naa ñëpp. am na mbokk mu doon sàkku ñu waxal ko ci persil, wax ko yenn njëriñ la persil am wala yenn ci ay njëriñam moom persil. Persil nag dafa boole ñett: condiment la, herbe aromatique la, waaye ñam la bi nga xam ne dafa bokk ñuy tuddee super aliment. waa kay condiment la ndax day safal, herbe aromatique la, ñax la, mooy ñax yooyu am anta xet bu xaw a fort wala xet bu neex, te it dafa bokk ci ñiy safale. waaye super aliment la. Super aliment nag du ñam mu ne lañ koy tuddee mbir wala ñam fruit wala légume wala yi ngay tudd épice wala yi ñuy tuddee condiment. ngir ñu mën leen tuddee super aliment dañuy boole ñett. day doon li ñuy jëfandikoo ci wàllu li ñuy lekk lay doon, day bëri vitamine ak minéraux, day faj. ñett yooyu bu dajee ci yi ñuy jëfandikoo rek da mën nañ ko tuddee super aliment. waaw te persil kon dafa bokk ci yooyu. wax naa fi léegi ne lu bëri vitamine la ak minéraux, calcium bi ci nekk ak vitamine C ba ak yeneen xeetu ferñeent am nañ solo. waaye li ëpp solo ci persil mooy ferñeent bu ñuy tuddee épigénine. waaw épigénine ferñeent bu am solo la, te persil da cee am lu bëri. loolu moo ko jox njëriñ. waaw moo tax persil mën a dal ay neer soo koy jëfandikoo mu dooleel sa système immunitaire, baax ci stress, baax ci yenn cancer yi. waaw épigénine boobu ferñeent bu am solo li nga xam ne suñ la waxee mi ngi ci ñam rek xamal ne ñam boobu boo koy jëfandikoo mën ngaa mucc ci yenn xeetu cancer yi ba faw. waaye bu fekkoon benn cancer ci yow lii ñuy wax nii da la koy fajal. nga déggee ci ne persil dafa bokk ci ñuy traité yenn xeetu cancer yi, waaye dafa bokk sax ci yi leen di prévenir yi nga xam ne boo ci bëggee fekk, boo ci bëggee mucc del faral di jëfandikoo persil. ndax persil dafay baare li ñuy tuddee les radicaux libres, mbir yooyu nga xam ne ñoo lay dugg ba def gàmm ci sa yaram bi, gàmm yooyu ñu tuddee tumeur maligne ba mujjee soppeeku cancer. persil dafa leen di dogaale. waaw persil ku ko tàmmal sa yaram da nga mucc ci cancer yu bari. waaw persil dafa baax ci diabète. waaw surtout ñi amee diabète bi ñuy tuddee diabète de type 2.